xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fees ñu daal di wax ci bataaxal bi nga xam ne nag ni ki démb daal di nay génn bataaxal boo xam ne nag dafay firndeel ne ki nga xam ne nag moom moo di ministre de l'intérieur jël na ab dogal fas yéene dakkal li nga xam ne nag moom moo di wàllum làmbu ba fii yekki fan ginnaaw bi nga xamee ne nag làmbu jeex na ak ki nga xam ne nag moom moo di Ama Baldé waaye itam am koo xam ne jot na ca ñàkk bakkanam ñenn ñi naan kookee nag ña ko rey nag jógewul foofee nga xam ne nag moom moo di ca làmbu ja waaye itam lu ci man di am ki nga xam ne nag moom moo di ministre de l'intérieur bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar dakkal na mbir mu ni mel waaye itam waxaat ci leneen ki nga xam ne moom moo di premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko dana daal di waxtaan ak li nga xam ne nag moom moo di askanu Sénégal rawatina fa nga xam ne nag moom moo di ca pencum ndawi réew mu Sénégal fas yéene waxtaane li nga xam ne nag moom moo di question d'actualité maanaam jafe-jafe yi nga xam ne nag jamono ji réew mi la di réewum Sénégal daal dina koy am ginnaaw bi nga xamee ne nag ñëpp xam nañu ñi fi nekkoon nañu yore réew mi ginnaaw bi nga xamee ne nag rapport bile di rapport Cour des comptes daal dinay génn ñu gis yàq gu doy waar gi nga xam ne nag ña fi nekkoon amal nañu ko mu di Macky Sall ak ay nitam loolee war a nag ki nga xam ne nag moom moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye doon xamle na nag képp koo xam ne nag laale nga ci mbir yooyee nga xam ne nag def nañu ko li nga xam ne nag moom moo di askanu Sénégal jàppal ne di nga am lanteeg li nga xam ne nag moom moo di justice bu Sénégal waaye itam ñoom danañu def lépp loo xam ne mën nañ ko fay li nga xam ne nag moom moo di bor bi nga xam ne nag ñu fi jógee daal dinañu ko fi def loole nag nekk mbir moo xam ne mu doy waar la kon nag mën nañoo jàpp ne fii ak at daal réew mi la dana daal di sensé ba mu yéem ñépp